Cheikh Thioro jërëjëf Cheikh Thioro jërëjëf Cheikh Thioro jërëjëf président suñu kontaanul woon boo ñëwee dañ naan la kontaanuñu de ñun ay bawol bawol lañ duñu triser kontaan nañ ci Cheikh waa sama gars yi lii caisse noire mënu ko de président lii caisse noire mënu ko de caisse noire jërëjëf Abdou Diakhaté salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di tàmbalee ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mountakha di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér bëgg naa ngeen ñaanal Cheikh Mountakha ndax yéen ñii fi nekk ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk koo yëg am na ñu pare pour génn leen coono murit ndax di ngeen nangu loolu xam nga lu tax ñu bëgg leen cee génne seen intérêt personnel te ñu koy def 90% li sëñ Touba jàngale nekkuñ ci li sëñ Touba jàngale xam nga mooy lan mooy ak njub ak jubal ak jubbanti ñàkk cee nekk moo tax ngeen déranger leen sama benn xarit dama ko dégg tey mu wax ju am solo mu ne ñaari enveloppe ñoo am ci Sénégal mais dafa am gaa yoo xamante ni dañuy jaawale enveloppe bi wote ak enveloppe kaki bi moo tax ñoom bu ñuy ñëw Touba enveloppe bu son bi la ñuy indaale di seet sëriñ si te xamuñ ne sëriñu Touba kenn mun leen a jënd Ablaye Wade xam na ci dara Macky Sall xam na ci dara du kii fi nekk moo ci ñàkk xam dara te incha allah dina ci xam dara kon tey da ngeen doon estifé wu mais xam ngeen ne Ousmane Sonko xajul fii te wane ngeen ko kon président Ousmane Sonko ñi ngi lay sant ci 48 heures yi nga xamante ni accordé nga ko Pastef Touba 48 heures yi biñ koy tàmbali dañ koo tàmbali ci njàngum alxuraan comme ni ko Abdou Diakhaté Saliou waxee jàng nañ fi ay kaamil yu takku te kaamil yi ñi ko jàng mooy mouvement doomu daara la patriote kon bëgg naa ñu tàcc ci mouvement doomu daara bu baax a baax a baax def nañ fi tamit journée consultation gratuite liñ fi consulté ci ay nit yaakaar naa su ma juumul mën na junniy nit yoo xamante ni ku ci nekk consulté nañ la may la ay garab nga dem ñibbi loolu lu baax la wala lu bon la yemuñ ci mais def nañ don de sang mooy may nañ ay poche de deret xam nga lan moo tax ñu def loolu mooy màggalu Touba fan yu néew dina ñëw maara day taali màggal buy ñëw day ànd ak yenn yi te en général buñ demee jub hôpital yi dañ naan boo sa saa yi dafa manqué looloo tax Pastef nañ ko xamee ak ni ñu Ousmane Sonko yere ñu gàttandoo bis bi journée don de sang maye fi lu mat junniy poche ci ay deret loolu lu baax la wala lu bon la kon lii ñu def tey jii ci permanence bi mën nañ koo defee buntu Madinatul Munawwara mën nañ ko faa defee Pastef li mu organisé fii tey mën na koo defee buntu Madinatul Munawwara mais nag defewuñ ko Touba Mbàkke Bawal lañ ko defee ngir wormaal Serigne Touba Touba benn baat moo fa am mooy li Cheikh Mountakha bëgg Ousmane Sonko 2018 bi muy présenté livre la solution dafa wax ju am solo te loolu yonent bi moo ko ñëkk a wax bi ko naafeq yi Màkka yi di fonto dafa ne leen nag jot na ma wax leen sama bopp ñu déglu ko mu ne leen da ngeen xam ne man sëtul Abdul Muttalib laa man bii nag jot na ma wax ñenn ñi kan maay kan jot na sëkk suñ ma génnee li ma am Touba dootul amati su ma jëlee man Cheikh Thioro li ma am Touba dootul amati avec modestie avec modestie bi Touba amul nekk ab village Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dëkk Njaareem samay maam ñoo daan jóge Touba di siyaare ji sëñ Touba Njaareem di ñibbisi waat Touba ba 1927 ñu jëlee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Njaareem denc ko Touba ki njëkk nekk chef de village Touba sëñ Abdou Boussa sama maam la moo ko sëñ Fallou ñu bokk ndey ak baay kon su ma nekkee Touba li fi nekk jeex mais nag ñi ko xamul mooy doxandéem yi nga xam ne tey ñooñu bëgg a jabali si génn Touba
te ni ma ko mën a waxee noonu laa ko mën a waxee ci responsable Pastef Touba yëpp ku ci nekk ci ñoom li ma doon Touba loolu nga doon Touba mais li benn waaye doon wax ne ci yoonu wi laa ci Sonko laa ñun ci yoonu wi lañ ci Sonko lañ ci yoonu wi lañ ci Sonko lañ tey suñ journée bii li tax ñu invité ci ancien ministre yi dañ leen a fas yéene rendre hommage ci semaine de la libération bi may seete détenu politique yi dama daan wax ñaari baat yu am solo président Ousmane Sonko dama daan wax naan yéen détenu politique yi bisa ngi ñëw ku nekkul détenu politique dana leen ñee loolu am na wala amul wallahi ministre de la république yiy toog fii démissionné bisa ngi ñëw ku démissionné wul comme ñoom di leen ñee bisa ngi ñëw ku démissionné wul comme ñoom di leen ñee te yàggatul Serigne Cheikh Gaynde Fatma dana wax ñaari baat buñ ne ko diw daa jaay ngorom mu ne da ko amul woon loolu xam nga kañ laa ko gëm xam nga kañ laa ko gëm ci El Malick Ndiaye laa ko gëmee El Malick Ndiaye da jooy de doy de El Malick jërëjëf ci El Malick Ndiaye laa ko gëme xam ngeen lu tax ma gëmee ko ci El Malick Ndiaye El Malick Ndiaye mi ngi dund loo xamante nii moo dàq président de la république ci moom lii mu man tey président de la république bii ñu fal ñemewu ko ci Sénégal président de la république ñëw wutal doxantu kii ni El Malick Ndiaye dafa ci Sénégal semaine de la vie baatam fu ñu ko tuddati ci àdduna dinañ ko toftal trahison ndax moo ko def ñu wax ko moo wor ñu ne ko da ngaa wor El Malick Ndiaye moo gore ñu ne ko da ngaa gore kon Pastef damay lancer dernier message ndax damay bañ la daloon Seydina Aboubacar Dalma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu feebaree ba mujjee nekk ci feebaram bu mujj dafa wax sunu yaay Aysa ne ko nañu wax Aboubacar mu jiite yaa Aysa ne ko Aboubacar mënut a jiite ndax nangam ak nangam yaa Aysa nee na li ma doon gàntal Aboubacar mooy mu soof nit ñi ndax mënut a wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man li may bañ mooy yàgg fii soof leen ndax mënumaa wutu Ousmane Sonko te moo leen fi indi kon damay lancer dernier message ñun waa Pastef la patriote borom caq du xeex ak borom baatu neen dafa am mouvement bu tuddoon kàcc tudde woon seen bopp daa am message bu may lancer lu naqari Macky Sall neex nañu yéen Pastef na ngeen xam ne kii fi nekk tey lu naqari Pastef neex na ko kon waroo leen koo yombala loolu da ngeen a war a focus ci l'essentiel bi xam nga lan moo koy déranger mooy li président Ousmane Sonko waxoon bu leen ko tudde wenn tur mais continuer leen di massifier sur le terrain continuer leen di jënd carte de membre continuer leen di maye deret continuer leen di installation cellules yi loolu mooy Pastef la patriote bu leen tudde kenn wenn tur combat bi jeex na mais li combat bi jeexul ci ku ñu provoqué képp ku ñu provoqué da nga xam ne la fi nekkoon moo fi nekkaat ñun Pastef kenn duñu mbéjee lexu càmmooñ ñu jox la lexu ndeyjoor ku ñu mbéjee càmmooñ dañ lay mbéj ci ndeyjoor loolu mooy Pastef ma daanee la samay kaddu ci sant bu baax a baax waa Pastef Touba président Ousmane Sonko Pastef Touba bëgg naa ngeen tàccu seen bopp président Ousmane Sonko tribune bi li muy taaru gisoo ci benn Pastef Touba ñu ngi fii ci organisation bi ak désintéressement bu mat sëkk ak gëm projet bi gëm don de sang pour la patrie 2021 ba léegi
nguur gu fi jaar yaa ngi débauché ay responsable Pastef mais loolu peine perdue la man Cheikh Thioro Mbacké su ma ne woon bàyyi naa Ousmane Sonko sama yaay du woteel ka ma àndal kon tey fii Pastef muy chargé de communication bu fi jógee wala keneen ku fi jóge yow rek yaa dem mais li fi nekkoon tey moo fi nekk ba tey Pastef Touba resté Pastef Touba Pastef Touba resté fidèle Ousmane Sonko tàmbalee ci Ousmane Sonko yem ci Ousmane Sonko man Cheikh Thioro Mbacké jéeg laa benn yoon laay sëy naa Ousmane Sonko asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf jërëjëf Cheikh